à l'âge de 15 ans, sama mam jël ma yob madara parce que dafa bañon ma yakh bo waxé fajar na lay nga dem yelwane ji 400 lañ lay wax pour ñu nga joxé wala 500 suma matalul so ñëw dañ lay jappol tandoro par 4 bu la yobé ci nek bo xamné nek bu gatt lu nek bo xamné bo taxawé sax xeyna mu ngi ko laal ni après pom lañ lay jëng bu lay jëng dañ lay corosé sa tank bi ben genre tien tak ko non ci genre giri la bo xamné do am fenn fo mu ñaar bu nañ lay té après mettre lool motax ma daw dar bi té amboro donc man dam fa doon dem suñu dar bi man xamul nako mais xalé aussi bu féké né mom dafa bëgg jaar fenen aussi je crois que suñu dar bi lim ci man bariwul bi mu né ba bëggu jang ilma la fé sa savoir wax na ma carrément mo bëggu jang té la ko fa gëné nak yobbu ko ci un tiers c'est à partir de l'atelier tailleur bobu la joggé fofu soga daw dem bama da nak ci mbédum la ñëw fekk na am samay morom sa dom daara ja muy joggé sax daw mbédu ba ko gëna graw parce que lu gëna bon la fay fekk moy mag yu bon yo xamné dañu faax ta ñom boy sét sax ñom seen xalé non la démon ñu dem ba amatu ñu mbokk légui amatu ñu fami amatu ñu dara ci mbédum lañ nekk di saxu xalé di lañ def lu bon la sama ben xarit bu ñaan usena ben tout temps mo ngi jël dama ka am yobul la sama social fofu non tok na fa lu tol ak ay 6 mois 7 mois bañu laaj ma wo ma laaj ma ko lo bëgg man na man liggéey rek la bëgg yobul ma sama sama patron bu père cham sami ñom ñoy def liggéey bi nga xamni mo gëna metti manam fekk ñu nek ci mbéd man invité wol nañ ma sax pour mo dem maragal ndax man ñëmewuma leen ñom ñoo leen ñëmé vraiment waxtaan ak ñom ba défar leen bañ tax ñu ñëmé nit ñi expérience mansou légui nak mokal na métier bi mburu bi may défar ni tayji dañ ko non sarax ak sini ñett boy ñu commencé ko xëccio ba xex sa da ci mujjab tay man may défar mburu ba nga xamne man ma yëkëti di gis talibé am yërmandé du ko joxe lolou lepp a grâce à sama social sami jël nako récupérer ko dem séti ndayam dem séti bayam c'est le troisième temps mo ñu sétti ba après na ko bax bax j'ai vu en eux des gens yo xamni ils veulent aider la société sama social ñom yobbu sama famille bo la ma ñom ñu contane lool remercier len parce que li ñu dab ci man yaakar ñu won né man tay ma dund sax tay ñu gis mo ma am forme normal à nek ci bien ak bonne santé xali dal nga japp ci mom ci te sami lool li def quoi parce que man jangal nañ ma lo xamné tay ji suma demone ba gene yalla wërsegal ma dina dimbali ay toutang yi nga xamné ci mbédum lañ nek parce que xamna fañu jogé metti bu tax ñu jogé fa ñoo ci mbéd bi ak lu ñuy dund tamit ci mbéd bi tamit metti na du nekk lu yomb